سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نونغي بالحق نيب تاي بالو حق نيب يالا نانو يالا بولي جيغال دي دينك سونو بوب اك كيب كو نانغو ني گنا ماسه فاب سونو تانك تك كو سي تقوى الله تا موي جيفي نديغال سوني برومي تا باي با فاو اي تريم di denk suñu bop ñu dégglu wax suñu borom ta fess koy ne jëfé bokk yi ci nangalem yoonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daj ma kap bayu dara lu amal nit ndariñ lu nek mu di ci am payuk tay ak guk ëlëk bayu ca dara mo xam muy lo xamne ci jëmmi waji lay tambalé wala jëmmi ja am bi jëmmi julit bi day tambalé yam ci mom wala muy lo xamné day tambalé ci mom mëna lawalé bala xasu walé ñeneen bañ ta tan tay ji moy fi sunu borom di wax ak nun nan yu téy yi mu ñu wërsegal yu téy kon day melni safanu ya téy bolé wuko ci lim mom mono yu tay yi mu len wërsegal na ngeen tay jëfëndiku ma tan ca lek mune yañi lek te mu tay dagan yalla wërsegal nuko de len ca lek te bu len ca ëppal bu len ca duggal mbewte ku ko def am meram mëna wacc ci kawam te neena ku am meram wacc ci kawam mu seungem te dutu sidi mukk ci aduna kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tatghaw fihi fayahill alaykum ghadabi wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa mu melne fofu day melne ku lek yu tey yi ko yalla wussegal mu di ca lek day melne ci mom dongu la yam dedet day wum wumale ko xane meccut sax lu koy taxaw yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu adama budu ndon temere ak ci kaw suuf duyu fi len bam fess mu yekati ay loxom di damu lu yes biram limuy duy mi fess lepp birema ci yes duy bir bam fess ci yes dal ne donte nit ak yi lek kanam yep te du nit waye nit lañ ca tan tay da wara wute ak ya ca dess senuk lek ak senuk nan ñun ñoleen muju ñoleen di muju di jarño yu ci bari yeñ cey war di dem ak bi seuf muy dem lek ak nan motax ñuy dem yeen cey yafal di leen defandiko ci yenen ay tebeusker yu ne mel lek ak nan ay tax mu meuna soti fañu yalla wutale ak ñom nak nun lek ak nan tefu ñu fay nek daal daal yeen ci sallallahu alayhi wasallam ne bu dewe ba nit muñu ta ñak lek na am lum deugar lo rek biiram bi nga xamne limay lek ci lay dem na ko xaj ñattu xaj ben xajji na ca def touti ñam na xelam dal rek mu bayyi na xel moy soura ka bañu sou xajj ba ca dess mu def ca ndox xajj ba ca def mu bayyi ko fa diko noyé bako ab faylasuf moy ko xamne day xootal xam xam di xalaat di dem rek bamu dege hadith bobi te moy ma mala adamiyun wi'aan sharran min batn bi hasb ibn adam akalatun yuqimna sulbahu fa in kana la mahalata fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi bam ko dege daf ne musta deg wax ju teunke wergu yaramok yaramu nit ni wax ju gatte ni ta ana jarign nodo dadi giñ ne wallahi innahu lakalamun hakim
suko nit ñi doon jëfëndiko dana bari wërëd yo xamne bu fi joggé wuti dana wañi ko lool té ñam kum dalagu duko da né su ak wërëd yi baré ba ñu baré bari wër kër yi ñi fajo ji dañuy tambalé néw ab ligéy waye fañuy jaayé garabé yit day tambalé feex sa bo démé ñu man la jaay amu rang amu dar yunus bi sallallahu alayhi wasallam tekene ab julit mom buy lek ci yu tey yiko yalla wursagal day melne genn boutit la yor go xamne gi day gawo fess lool neena kudul ab julit nak mom buy lek day melne ku yor juroom ñaari boutit te boutit yep na ngap bu ci neub ciassal bam fess del dal le ab julit mom buy lek li tax ñu né genn boutit la japp né mom la yoré té war na sa noyé war ca def ndox day def dañ ko ko digalé kenen nak mom day xét rek li fék mi ngi neex ci lamb ñam wala lamuy lek nefa du bayyi kenen nak ëppuna doon koko moy kafa juroom yaari boutit tek genn ko ci ñu bëkk ko fessal yéne ci bi sallallahu alayhi wasallam soñé na ba tayi ci di mos ba am lo taxawé yam ca la ca dess mu bayil ko fa ñeneen misalon nañ ci bu yag ne kilifa masna bokk ak wayjuroom neena seigne modou bousse jenga tuddu ñu tégal leen ay ganaar kam ko bokkaloon teggi bam dess genn mu bayyi ca genn ga ñi ciopati ca kaw genn ga ba melni kaw ga day bëgg yewel neena ma duggal sama baram ca suuf mu ne ma bu ko luxum bu li ci kaw ñi fi nek la ca suuf ñi fi nekul lolu moy ithar bi yunus bi sallallahu alayhi wasallam di jangale mos tuuti bayyi fi nek dess dal na li buñ la yow lañ ko tiba yow kenn fexel ba kenen am ca wal kenen muy ñaar buñ la li yeen ñaar lañ ko tibbal fexel ba kenen man ta am wal ngeen di ñatt suñu li yeen ñatt la fexel ba kenen am ca wal muy yeen ñent ñi man ngeen ta jëfëndiku ta du jeex bako ben tabib baytari moy ab vétérinaire di leral bo xane abdulli la daf ne yunus sallallahu alayhi wasallam dafa jitu xam xam yi xew legge bu yagg كون وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى نينا ربي قال لي ينغ خمنا بني لك بلا رئيس نلكات ياردنا لن دل فولن فك بير بدنان دن نلو دنغ لي بغ bolé kok nak du gatt du guddu fan bolé kok day gatt aw fan lol lolou nak nit barna wouté rabi alli lu bari way lolou la ci raw lek teud fum jëm jital koll bi ñu nan diw lay kat mi ngi dund da febar ndax wax yeen su sallam ko dañ ñu bari ne ab julit kon jaadu wut mu fa biiram rek def ko yitteem def banexam rek fu banex ba jëm mu jëm fa kesse kesse dedet ñu fatlikou ne ñun ñi di ay nit li ñu andi won fi ci kaw suuf dañ ñoo téré won luñu lek won mo ñu fi andi won kon lek yag na jaaroon ñun fi ñu gënalut ya adam uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma ولا تقرب هذه الزجرة فتكون من الظالمين جدًا بياق فأكل منها فبدت لهما سوآتهما وتفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ورمخهم يقين لن كفخ بموم سبير يباخي بدقملنا لفيك يانجي موم سبير سبير موم لا عائشة رضي الله عنها نانا با
ba yonent bi ñewé medina ba nam ci bayiko musu ñoo saxal bis bu set ñu raar wala bis bu set ñu añ té mo né bako muhammad al abou sayri di tag tag nako waye tag nako ci ñame ab xif ta am lo lek ظلمت سنة من أحيى الظلام إلى أن اشتكت قدماه الدر من ورم وشد من صغب أحيا أحصاءه وفوى تحت الحجرة كشفا مطلق الأدم وراودته الجبال السم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمام دان خيف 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 تي مون نكو نك دال واي لام وخون لا دون جمل ba doj yi ñew na ko tay nga mo def lu su jaay lu ndax nga am do lek mu na jomb na ko ku xass ba deg inna fatahna laka fatahan mubina li yaghfir laka allah ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar wa yatim ni'matu 'alayka wa yahdika siratan mustaqima jomb na xif ba daw te muy taxaw di julli ba tank ya newi num dan def bu julli ci xif day jël ay doj yu ñatt bam jek yu tollok ay baljat nga xane bu ko defé fi mu yam ci kep tak ko bam deugër bam deugër ba mëna taxaw rek di sëgg ke sik soxnam soos mëna ko wax né radiyallahu anha aisha xana li yalla wax ci niinel rek ak dëkk ku ñak xana li yalla wax dañ ko gëmutul légui wala da nga ci sik sak tupputu lo dara nga dëkke dang dang gi rek mëna ko dama koy sant yalla bokk yi kon xif amna fukk yef yo xamne lepp njariñ la waye dañ ciy teunk len bokki ku faral di xifal bopam ta am lum lek xif bu yam xif bu yam man na leral ab xolam lol lum bëgg def ci jamm yalla man ko def ndax day wef toy ta du am genn wëriti waye ko xane fum tollu fum la sur waye mi ngi reggul lol day mur ab xol day tayallo aw yaram waye bokku na ci ay njarignam day tiawlo lo nit sunu borom ci sañ sañam ndax li mu nek ba tek ko bopam am na ñoo xamne yalla leen ko tek te mënuñ ci dara kon du leen fatte dana te bew dana te bew bew waye dana te yit nit ki baña fatte natu suñu borom waxna ko legi ndax ko xane fum tollu mi ngi reg di raye kolam legi tay mu fatte ni xif amna ak ñi xifoon waye yit xif amna lu muy jari ndax dana te nelaw ku bëgg bari ku baña bari nelaw rek nay faral di xifal bopam rawati nak guddi gi su boba jam yalla gum bëgg def man nako def ndax reg naan gu bari mo cey top tak ku naan lu bari tambale gemeentu rawata mu nek fu sedd te ku bari ay nelaw lu bari ci dundam dana dem donte nelaw mok ñun la yalla boole waye luy sabab nelaw la koko su boba jëf ñu diko limale ci nga xamne dañuy jog di tahajjud ci guddi gi wala ñi def qiyamul layl waye dana yombal lool nit ki takko ak jaamu yalla gu nek ndax lek kat day dox digënt lek gu bari dox digënt nit ki ak jaamu yalla gu bari ndax lay dox digënté mom day def sa su ne mi ngi lek te bami lek mu tuss nek ci yene jaamu yalla yi nga xam di yalla laaj fu mu tollu mi ngi ciokam ciokam bu yuru lek gu mag mi ngi yor lek gu ndaw waye bokku na ci ndariñ yi xif di waral xif bu yam te moy di lek lu neew muy gaaw res wëru yaram buñ tudd legi mo ci jangoro yi ndax jangoro ci bopam di lek li sabab yenn yi day dox digënt nit ke jamu yalla ku wëri di mom ku wëru mën ta jamu yalla waye dana wañi ak ay féré féré yu bari lek gu neew dana wañi féré yu bari ndax li nit ñi soxla ñaari kilo
liber la cey soxla wala genn wala liber mu doy ko seuk waye su bo waye tam bokk lay dess ci lolé muy sakanal dana ci ma def liñu wax ithar sheet ñeneen ñuko soxla mu soxla ko ni ñom mu bayal len ko tasu bobo ubbi na buntu saraxé duggu ci ak yoonu saraxé ne ku ko waccu bu ëllëgé yalla dana ko jalal la doon saraxé mu doon mu di ci kéraw bis ba nga xamné la zilla illa zilluhu tabaaraka wa ta'ala kon bok yalla nañu yalla déglo ñangalam yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam té suñu borom dolli nako fayal ndax kep ko xamne lumuy nara def neena ana lu ci yoonte bo xon wala lu ci defon du joom mom xam xam yi bes ñoy ñew nga ta xarala lol dem ba ci digg ñu ne ginaaw li mako waxon kat ñi mako waxon la demé té lañu jaar duggu ci l'islam kon bok ku ne ci bir keur yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ku ne da la wara fekk ci way wuro jema fekk kenn kon bok yalla ñu yalla defal digg top te diñu wërsegal ba faaw yu tey te diñu xir ba faaw yi ñu diñ ko mëna bok ak suñu morobe jaam tam bañ ñoo yakal suñu wër bañ man ko jaamo yalla señ bu mag bi daana wax ne kum yaroon moko doon netali diko dund ba ñepp xam ko ci mom koka neena dañoo doonoon ñu am yaram tol ni ñepp waye bañu taxok sa wayjur kay leen wuyu kay leen wacc fi kamil dem leen fe defi leen nangam neena mom lañ tax ba teluñu naam teluñu lek ba tollu nit ñu toll kon bok lañuy jëfëndiku mu neew mu bari yalla ñu yalla xir ci jamo ko ya furullahu lana wa lakum wa lisa'il muslimina amin.